jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production mbokk yi en route vers le 4 mai ñi ngi toog ak Petit Niang mu nekk si kalaafu Gaston Production 2024 2025 première journée mu daan ki nga xam mooy Tmax deuxième journée bi nag mu war a jàkkaarloog ñàkk jariñu ñu ko waajoon le 23 février ba le 20 février combat bi yaakaar naa ne mujjewul am ngir décret boo xamante bi nii jóge na ca kaw ñu aj làmb jooju la 4 mai nag lañ ko war a reprendre Petit Niang ma bàyyi la nga nuyoo mbokk intoon nañ jubli si liggéey. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli seen bi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di rafetlu seen teewaay fii bu baax a baax di nuyu Charles bi ñu nekk nii muy Masalla Fitness di nuyu suñu courtier bu baax a baax ak ñi fi nekk ñoom Cheikh Omar ñoom Paul xam nga ñu ngi siyaar ñëpp waaw di leen jox seen rajo waaye nu nuyu waa Boune waa Kër Massar waa Yëmbal bàyyiwuñu kenn fépp foo xamante ne yaa ngi fa nekk di bëggee Petit Niang ñu lay siyaar waa Tivaouane Peulh waa Niague waa Thiaroye fi ma juddoo xam nga maa ngi bëggee ñëpp di siyaar ñëpp. foo toll si wàccaa bi. waaw mais ñun pare nañ ñun moom affaire dañ siy nekk rek ñun bu ñu amee combat bu ñu amul combat yëpp dañuy waaj. waaw kon am affaire yi moom dañ ciy continuer di ci nekk rek waaw di xaar bis ba jot rek incha allah ñu ñëw wane suñu bopp ci kattan yàlla ak baaxam. adversaire bi def ngeen signature bi noo ko gisee. signature bi neex na saa yi champion la. non rubewul sax mais xam nga loolu bokkul si respect quoi loolu respect man ne ko jon dama ko respecté woon quoi. bilaay loolu bokkul si respect. mais yëfi làmb la doon def rek de. mais loolu lu yëfi làmb ak ñun daa am étiquette boo xam dañu koy taxal naan mbëri ay dof lañ. mais ñun waruñu doxee noonu ñun ay nit lañ. mais lu mu def da laa def waay. non lu mu def yoo xam nga ko ma dama si nekk débat gàtt. waaw mais coo jubul amul problème loolu moom jégal naa ko quoi am problème. en tout cas wax naa yow nee na la dooma daan wax na ay affaire am. waaw mais bu nekkoon loolu kese la wax kay du ma ci nekk di wax te xam naa ne doo ci nekk di poser question yooyu noonu lu mu wax kay dégg nga ko ñëpp dégg nañ ko waaw moom mag loolu affaire bandi ñoo ko gën a doon barke Alxuraan ñoo ko gën a doon bandi billaahi ñàkk du bandi caare la de. waaw mais loolu nangul nañ ko ñun caare lañ juddoo comme moom waaw loolu du dara. mais caare nag moo ko moom mooy borom nag wax dëgg. ñax moomul fenn. parce que yàlla moomul fenn. ba muy am tur. ba léegi jii nii téye caaro yi boot drapeau bi non kenn ñëwu fa moom caaro yi. moo tax nag ñax moomul fenn li ma la waxee du deñ ñax moomul fenn. te bu le 4 mai bu arbitre sifflé di nga xam ne ñax moomul fenn. bu arbitre sifflé loo koy def. waaye yow na arbitre sifflé rek na arbitre génn suñu diggante rek. waaw bu arbitre génn suñu diggante dina xam lu ma koy def lu mu wax yëpp dégg naa ko nag. li mu wax kay xam nga ko bu baax sax. moom ba garaawul am problème. waaw non loolu beneen détail la man ñax jëriñ man maa bëggoon bëre ak moom. loolu beneen affaire la loolu beneen détail loolu moom dañu nekk daa nekk wax joo xamante ne wax ju ñuy tegee ne la mais dama ne la le 4 mai incha allah rabbi bu at bi sifflé dagg jéng yi waaw ñax jëriñ dina xam kan mooy Petit Niang waaw. nan la lay xamee ci xeex wala ci bëre pourtant moo la jiitu ci làmb de ëpp la ay combat fuuf. loolu dëgg la man nangu naa ko lépp ñax jëriñu dama ko nangul léppam moom moo ma nangulul. waaw. pourtant dégg naa mu ne la champion. non ne nangulu ma su ma ko daanee nag dina ma nangul incha allah. nangulu ma de nangulu la. mooy man damaa respecté wul nawloowu ma. loolu nga jàpp. loolu laa jàpp. pourtant nee na la champion nga mais dama lay daan. la ko waxee. non wax na ma musu ko wax ña ko jëriñ musul wax loolu. nawloowu ma respecté wu ma loolu nangul naa ko amul problème mais bu arbitre sifflé ak génn suñu diggante baax na coo jubul moo tax ku gën a daj coono ku gën a sonn yàlla na la yàlla may ndam. ku gën a daj coono. ñàkk vidéo yi ma envoyé nder vidéo yi moom ñëwee ma ko dugal bu ma ko dugalee moom. waaw dañoo la loola laal moo tax ma ne la ku gën a daj coono. yenu ay saako suuf. moo yow bàyyi mu waay saako 25 kilos yooyu noonu. billaay saako suuf la yenu di arrière ci din yoo xam ne din yu kawe. parce que Alxuraan am na loo xam ne néew naa ko teg sama dëgg mbagg bi naan damay dox ak moom ñu may filmer sax parce que Alxuraanu Karim dama ko rus. mais yow da ngaa gis saako yi gisoo ko. waaye yow gis naa ko gay. foo ko gisee parce que man dugaluma ko. bilaay gis naa fu mu yenoo saako yi di arrière yooyu noonu mooy loolu. parce que vidéo yooyu gisuma ko ci benn TikTok wala benn YouTube. soo bëggee nii ma génne sama téléphone wala vidéo boo xam ne dafa toog si place ñu filmer ko envoyé ma ko. ana vidéo bi. déstabiliser ngay def rek. parce que Seydina Mohamed loolu ngay coo jubul bu naa la ko woon léegi maanaam kii damaa yor ay linkam mais du ma ko wane si image du ma ko wane dara. link ñàkk jëriñ. barki Serigne Touba. da nga koy infiltrer. man yow ñàkk jëriñu ba kiyam kiyee ba yaayam gaañoo damaa dem ba seen kër. jaale ji ko loolu kooku moo lay wane kooku dama ko xam quoi. jaale ji moom mënoo faa xam. waaye pour wax la rek man a ñàkk jëriñu mooy loolu noonu. léegi daa nekk ci place ñu
mu toog nii ñu filmé ko envoyé ma ko moo daal bàyyi nga def waaye barke Serigne Touba Mbacke waxuma la yoon ay waxu caaxaan xaaral nga ma génne vidéo bi kay envoyé woon nañu ma ko loolu kay deena loolu kay problème mu toog di dawal moto. parce que bu fekkee ne dafa toog ci plat. kii ku ko filmé sama xarit la sama booy la non da nga ko bëgg a dugal. mu toog ak sama xarit day toog ak samay waay samay nit lay toogal man dama ko miin dama ko maîtriser. su ma la waxoon ñàkk jariñu tey su ma xëyee lu muy def suba ngoon mun naa ko xam. mais parce que moom xam naa ci moom benn esprit mën naa bokk yow salle bii di entraîner dimanche mu bëree jeeg yow. waaw mais loolu dara xam nga loolu dara. mais maanaam day wax ni moom nawloo ma la ma ko naw la man dama ko respecté dama la bëggoon man dama ko respecté dama koy topp. dama koy lijjanti bu ma koy lijjanti ba keroog ñuy tàqali ko moo xam bu bëree waatee keneen yàlla na ko yàlla may ndam mais yàlla na ma yàlla may ndam ci kawam laa koy ñaan. boo ko toppee mbaa doo gis lu la arrangé wul ci moom. lan laay gis lu ma ñàkk cedda la de. lan laay gis lu ma arrangé wul waaye saa yi mu rand bàyyi li caaxaan yi man amul loo xam ne naa ko gis si nit lu ma arrangé wul waaw. bëre bi muy bëre bu salte boobu noonu amul dara lu la ci déranger. dara dérangé wu ma barke alxuraan dara dérangé wu ma mu rand man damaa pare si lépp yaa ngi dégg yàlla moo yor ndam dañ koy ñaan ndam mais man damaa pare si lépp pare naa si lépp lu mu indi man fii la may fekk lépp laa la wax waaw nekkuñu fii nag di wax di benn léeg moom nangul nañ ko lu mu doon moom moo ñu nangulul mais bi incha allahu taala bu arbitre sifflé génn suñu diggante dina ma nangul li ma doon. xeex bu salte bi aussi nag. waaw yow xeex loolu du xeex. ay gor la yor ay wóor na loolu du xeex. dafa ñeme xeex ak man yow xam nga ne loolu moom ñax na. xeex naa ak ñeneen ñu dul yow nag Petit. yàlla du xeex ak man waa bi sifflé na xeex ak man. na xeex ak man rek na arbitre sifflé mu dagg jéngi ne day xeex ak man loolu laay ñaan. bañ mu xeex rek moo tax. kii alxuraanu kër ngir jëmi Seydina Muhammad laa xam bu arbitre sifflé na dagg jéngi xeex ak man bu arbitre sifflé na dagg jéngi ñëw xeex ak man. moom ñàkk jariñu. bu xeexee lu ko ci fekk. waaw na xeex rek lu ma ci fekk moom du ma ko wax mais na xeex rek na ñëw ñu xeex su bëggee na ñëw ñu xeex. bu xeexee mën naa demee comme sa diggante Temas. non man yooyu du ma ko ci wax mais na xeex rek kuy dem guerre moom doo wax li ngay yóbbu yaa ngi dégg na ñëw xeex dëggal boppam xeex waaw te dafa war a xeex sax bu ñëpp mu waxee ñëpp nangoo da ngaa mën a bëre boo ñëwee da nga war a xeex xam ne carrément mën nga fii mën nga fële loolu la war a def waaw. léegi bu ñëwee off xeex ba nag ne la carax bëre see yow wure. waaw mais bu bëree tamit dañuy bëre rek waaw bëre moom xam nga bu ñu ci fekk see tamit dañuy bëre rek waaw dama koo nangul xanaa déggoo li ma la wax ñàkk jaruñu ndaanaan kulli fadrin la nangul naa ko loolu yëpp moom moo ma nangulul moom nangulu ma mais suñu bëree dina ma nangul waaw dina ma nangul aka ma ko respecté nag aka ma ko respecté woon. respecté woon dara lamb looy. non déedéet contrat boolewul du la wax loolu. déedéet bokkul daa am noo xamante ne booy bëri say rax daa am noo xam ne nga war a doxee moom loolu maa ko waroon njëkk a def su ma ko defee après ñàkk jana fa war a toog corriger ma sax ci loolu mais ngay bëri say rax di wax ay wax yoo xamante ne ma la su waay mooy loolu yow yaa ngi fa woon. moo danda man yaa ko njëkk a kii man dama bëgg yaa ko njëkk a ñaanal barki Seydina Muhammad géej lañ dajee billaay wallaay wa taala mu ànd ak sama booy di entraîné mu ànd ak ay nitam di entraîné yaa ngi dégg booy dafa nekk di wax man la kenn du ko wax dara kii lamb lañ seek bu jeexee jeex na mu taxaw carrément ne ma dépassé woo ma benn yoon moom si boobu moom wax loolu li may wax dafa am ay seede yaa ngi dégg kon ñu dem bu ñu dem ba signature ba toog di wax nii mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne waruma ko wax di ma ko wax moo na dama bëgg sama yaay de billaay wallaay dama bëgg sama yaay billaahi dama bëgg sama yaay ndax boo yaa ngi fa woon boo xoolee lu mu doon wax yëpp bokku moo ko ci benn yoon parce que mu bëgg sama yaay. léegi yow yaa ne koy nan génn. yaayam Asi Diallo sama xarit la woon. la laa def. billaay yàlla na ko yàlla yërëm xaaral ko àjjana. yàlla na ko yàlla yërëm xaaral ko àjjana. waaw man du ma saaga yaayam parce que xam nga rek fu mu nekk la waaw dama ko respecté yàlla na ko yàlla yërëm waaw. léegi kan moo ne moromam nañ génn. moom moo fa nekk di simbam yooyu muy def noonu rek xam nga simb moom dafa mën a simb. muy simb nga bëgg a génn xeex ak ma. non man génnu ma de. man dama toog fa. man su ma génnoon billaay dama jàppante ñax jaruñu. ba nga naan génn de meloon nga de. non billaay dama jàppante. moom xam nga ne moom rafetal rek la man. non père moom mooy loolu père moom suñu papa la day rafetal noonu rek mais ñax moom xam nga ni moom mooy loolu quoi na bàyyi simb bi xam naa bu doon simb kat moom programme bu mu tëgg mu fees. attention simb boobu noonu ci la këppee yalwaan ju bëri de. waaw mais dëgg la mu doon nag guddi yi ñu toll nii daa am lu mu dund si làmb lu metti loolu umb la te loolu nekkul si loo xamante ma say war a delluwaat déedéet man mënu ma xëy di daj coono yoo xam ne dafa metti ci làmb
dem di xam ma di asaaloo ay làmb affaire yooyu noonu loolu si ginnaaw la woon quoi instant dañuy concentré si li nga xamante ne moo nekk suñu kanam waaw te barki Serigne Touba Mbacke bu at bi sifflé dagg suñu jéngi suñu kaw dina xam ne waaw mooy loolu yàlla baax na. ok état de forme bi noo nekkee meñcee wàññi yokku. man musuma wàññi man damay yokk rek man damay xëy di yokk rek man musuma wàññi adversaire bu nekk nag ak lu ma koy indil ak état boo xamante ne moom laa koy indil ndax man sama yaram moom lu ma bëgg laa koy def loolu yàlla may na ma ko su ma bëggoon tey tolloog yow damay tolloog yow su ma bëggoon tolloog keneen damay tolloog keneen yaa ngi dégg combat bi nag am na lu mu laaj samay course ñu ngi siy liggéey ñu ngi siy dox ci loolu lañ nekk voilà. waaw waxuma final gëm nga ne di nga jël final bi andi ko bul. incha allahu taala billaahi wallaahi wa taalaahi billaahi loolu laa gëm yàlla moo yor nag mooy maye mais barke alxuraan loolu laa gëm. Bébé Gouy Gui de loolu la ma wax Tmax aussi tamit loolu la ma wax. waaw mais fi mu ne nii dara leeragul. xam nga gëm-gëm ak wax lu ñëwagul bokkul man dama gëm ni man maay jël final bi du ma wax loo xam ne ñëwagul voilà dama gëm ni man maay jël final bi. bu dee Tmax dem final na. Tmax waaw mais Tmax man maay dem final incha allah moo daan da. waaw bu fekkee Bébé Gouy Gui dem final nag bu boobaa. non Bébé Gouy Gui man maay dem final Bébé Gouy Gui Fatou Gouy Gui jabale man maay dem final waaw. mais sa diggante njaago bi loo ci wax. loolu ñëwaguñ si man instant ñàkk jaruñ laay bëre la. non moom mooy wax rek man boo wëgee boo xoolee boo ba léegi Bébé Gouy moom mooy wax si man waxuma si moom. parce que contrat moo leen boole. waaw mais contrat maanaam moom joteeguñ nag. contrat bi kay yéen 3 voilà ñun 3 ñi mais joteeguñ bu ma jógee si kii maanaam moom dañuy jote incha allah loolu jarul yaa xam te moom jarul yaa xam te dama gis mu defee interview daan ñàkk jaruñu ne moom instant jël na final bi loolu la wax waaw neen jël na final bi neen jël na final yàlla baax na bañ dem si bañ yegg si kooku noonu bëgguma woon wax si moom sax yaa ma indi yaa ma ne nii. faaw nga wax ci moom nag. walaay bëgguma woon wax si moom. moom yow la gën a ñeme. non moom koy ñemewu ma wóor na yàlla man classe bi billaay wallaay classe bi nu mu demee nii yoo xam naa ko waaw. voilà baax na joojubul nu mu demee nii yoo xam naa ko lu ñuy baaxal nii yoo xam naa ko waaw. li ñuy baaxal mooy lan yow ak Bébé Gouy Gui wala yow ak kan. non man xaw ma de mais lu ñuy baaxal ñoom xam naa ko. non ay junj nga wax te junj yi dara leeru. junj du doy na borom xel ñoom lu ñuy baaxal nii yow xam naa ko. njaago bi am na doole. non champion la ndaanaan la moo daan tax mënoon ma damaa bëre ku ne wóor na sëñ Bamba yow yaa nekk sax xam dugg si tur boobu noonu moo tax ma dugg si noonu mais man ñàkk jëriñ laay bëreel adversaire bu ma respecté jox ko cër waaw yàlla na mu yàlla suturaal mais man ndam ci kawam voilà. ayca ma bàyyi la nga tàggoo. waaw mais di sant ñëpp ak di gërëm ñëpp waaw moo daan tax lamb ñu ne dafa metti suñu côté de barke alxuraanu karim metti na trop billaay wallaay wa taalaay te gars yi nañ bàyyi seetaan bi quoi ñun dañoo dugg si loo xamante ne ñun couleur bu nañu représenté ñun utuñu dara pour yóbbu suñu kër wala affaire yooyu noonu buun moo tax ñuy reyante barke alxuraanu karim kon gars yi nañu génn jàpp si bu baax a baax lamb joo xam dañ ko aj ba ni may waxee ne affaire dafa metti suñu côté ñu ngi dem entraînement ñu ngi ñëw mais lu bëri manqué na waaw ñu ngi wax gars yi ñu ñëw jàpp si bu baax a baax ñëw soutenir ñu billaahi bàyyiwuñu kenn nag ñu ngi woo ñëpp képp nga xam ne buun ñor na la man ku buun ñor laa wax koo xam ne buun moo la ñor yaa ngi dëkk buun dëkk yëmbal dëkk Kër Massar ak foo mën di nekk di bëggee Petit Niang ma ñor la ñëwal nga jàpp si affaire yi bu baax a baax parce que affaire yi instant metti na trop waaw kenn mënul wax lépp nag waaw mais junj doy na borom xel yaa ngi dégg ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo suñu mag Birane pour mu jàpp si bu baax a baax ak suñu mag Nuuru ñu ngi koy woo tamit wax dëgg yàlla mu ngi siy jàpp bu baax a baax borom étage ñu ngi koy woo bu baax mu jàpp si waaw ñu ngi woo Baye Gaye tamit gis nañ lu muy def quoi mais yàlla baax na yàlla musal ñu seytaane suñu diggante Baye Gaye jàmbaar la billaahi day def lu ne waaw ñu ngi woo ñëpp Mame Balla Mbow tamit xam nga ñu ngi koy woo pour mu ñëw jàpp si bu baax a baax Mame Balla Mbow waaw Mame Balla Mbow da say war a jàpp sax moom moo doon tax Mame Balla Mbow da say war a jàpp waxal ak Mame Balla Mbow mu jàpp si. Mame Balla nag faaw mu jàpp ci parce que nag woo nga ko de. billaay da say war a jàpp waaw. kii champion la dafa dugg ci kala boo xamante bi nii tamit bëgg na soutien te bëgg na ku ko jënd ay 3 blocs ay 4 blocs. waaw Mario Mbaye tam xam nga man ak moom musuñu sekkuñu kii quoi mais maa ngi koy woo pour mu ñëw jàpp si Mario Mbaye ñëwoon nga jàpp si bu baax a baax yoo xam naa ne yow moom deretu waaw buun ak yooyu moo la ñor ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si bu baax a baax baawuñu kenn moo naan suñu limee dañuy juum baawuñu kenn Demba Samb gis nañ lu muy def si ñun waaw na ñëw jàpp si moom it bu baax a baax Demba Samb ñu ngi koy woo sama nijaay yow loolu kenn du la wax sax Moustapha Ndiaye ñu ngi koy woo bu baax a baax baawuñu kenn yaa ngi dégg
moo tax daal moom may ma génne sama liste bi rek woo rek gars yi rek dimbali ma ngir yàlla. li nga woote ni doyut. xam nga li ma la damay am bañ a fàtte quoi mooy loolu barki yàlla non man bokkuma ak mbër yooyu de man maa jàng. nga tudd benn tur ba pare non xam naa ne da ngaa jàng parce que yaa ma gën a jàng yow def nga école te man defuma école mais da ngay tudd benn tur. non damaa nekk sa morom si jàng yow da ngaa def xanaa. ban kii nga sam deux rek nga fi yow. barki yàlla yow man sama papa nu sot maa ngi koy woo pour ñoo jàpp si bu baax a baax waaw lamp ak papaam Mor Thiam Géwél lamp papaam Mor Thiam Géwél na si jàpp Mame Cheikh États-Unis na si ñëw jàpp Aliou Diallo borom France borom États-Unis kay Aliou Diallo waaw moom combat bu mu yàqoo sax amoon na lu mu defoon mooy xam nga rek. waaw defaat yàqul dara yàqul dara dafa borom France maa ngi koy woo bu baax Pa Moussa Camara tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax bilaay Paate waaw borom buun ñu ngi koy woo bu baax a baax Serigne tamit buun Ibou Fall ñu ngi leen woo ñoom ñetti ñëpp ñëw jàpp si bu baax a baax mu ronta bàyyiwuñu kenn suñu limi baaba sama grand tamit xam nga ñu ngi koy woo le pion depuis Canada tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax xam nga di wax Sayer tamit xam nga mu jàpp si diñu jox si vitamine yeeg affaire yi Sayer na si jàpp nag barki Serigne Touba na grand Zal Ndir suñ papa Zal Ndir bàyyi kooku nag na si jàpp grand Zal Ndir ñu ngi koy woo tam ci affaire na si jàpp bu baax a baax mu ronta bàyyiwuñu kenn suñu limee dañuy juum képp koo xamante ne fàtte nañ la bàyyi ñu ngi jégalu am na yeneen interview yoo xam ne mu ngi ñëw monsieur le maire Adama Sarr waaw monsieur le maire Adama Sarr bàyyi musuñu am combat bu mu jàppale ñu nañ dimbali ngir yàlla mu jàppale ñu billaay wallaay bàyyi ñun kuréelam la ñuy défendre bàyyi sima ngeen ñëw jàpp si affaire yi bàyyi affaire yi metti na de barki Serigne Touba Mbacke ne si ñëpp jàpp ubbi leen liggéey bi ñu ñëw parce que ñu ngi woote rek de man kenn woowu ma de man yow yaa ma woo de kenn woowu ma benn nit moom musa woote boo damaa génnoon muy Idi mais à part ça mooy loolu waaw nga dëgg kii tam woo na ma ku jigéen kooku may fàttali tur bi rek kii. Saliya. déedéet. Matu. du Matu de. Maam Diarra. du Maam Diarra. Seyna. mu yow tam yor kii. ami ko wala wele. Feuz. Feuz waaw Feuz woo na may xam nga interview ak kii moom xam nga yow sama xarit nga. waaw mayel Feuz interview nga. xam nga yow sama xarit nga yow moom lii yaa ma wax ne ma entraîné na pare ma yow toog di la xaar ba ay 1 heure yooyu noonu yow sama waay nga billaahi di wax Gaston comme production tamit ñu ngi leen di ñaanal xam nga yàlla def ñuy gën a tëgg ay journée yoo xamante ne journée yi waaw mooy loolu ànd ak réussite bu baax a baax ñu ngi lay siyaar bu baax jaajëf mbokk yi mi ngi noonu di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston production jërëjëf